salaamaaleykum ñu ngi leen di ziyaare bu baax di leen indil information bu neex bu seddu xol ñii ngeen gis nii nag benn mbooloo la bu takk boo xam ni maanaam ku ci nekk réew ma nga bokk wute na ak sa morom ca réew ma mu bokk ñoom nag li leen yitteel te ñor leen rek mooy këru diine yi maanaam fépp foo xam ni gisuñu fa diine ak lislaam rek ñoom duñu yëkkati seen jéego ngir jëm fa tey nag dañoo ñëwoon seet si Serigne Mountakha indil ko li nga xam ni mooy ay cadeau maanaam am na ci sax ñoo xam ne indi nañ moom ngeen gis noonu li nga xam ne mooy jumaay Palestine bi nga xam ne ñoom ki leen jiite di borom xam-xam bu mag bu nekk fële ca Palestine nga xam ne moom moo jiite fédération bi maanaam ñoom nag fépp fu ñuy dem rek mooy kër goo xam ni diine kase moo leen ñor ak lislaam bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag dañoo ñëwoon seet si Serigne Mountakha dañ leen di bàyyi ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex ngeen xam ni Serigne Touba amul morom. waaw bu ñu nga xam ne dalal na ganam ñu tedd ñi mu amoon tey muy mbooloo moo xam ne ñu ngi jógee fu bari ci àdduna si ci gox yu fasanti ko ci comme niñ ko waxee léegi am na ñu ci jógee Ordon tudd nañ leen léegi ñoom ñëpp seen tur ak ñu ci jógee Palestine ak ñu ci jógee Tunis ak ñu ci jógee Algérie ñu bari nekk ci ki jiite borom xam-xami Palestine yi mi ngi ci muy docteur Nouaf Toukour mi ngeen gis mos lu weex li ki nga xamante ni mooy relation extérieure ci borom xam-xam Palestine yeeg àdduna si mi ngi ci nit ki noonu ba tey ku bokk ci parti bi ñu tuddee Haraka Nahda Tunisiyya mi ngi ci ak Cheikh Fathi mi nga xam ne moo jiite ONG bi ñuy wax Muassasatu Ruwaat al Alamiyya mi ngi ci docteur al muhandis ingénieur Mounir Saïd mi nga xam ne moo jiite Itilaaf al Alami mooy mbootaay international gi nga xam ne ñooy jàppale Quds ak Palestine mi ngi ci ak sunu maneen mbokk moo xamante ni mi ngi jóge Ordon Jordanie muy gan ñu tedd ñu yittewoo dossier mbir yi nga xam ne mooy mbiri jullit yi surtout mbir yi nga xamante ni mooy ma nga nekk ca Quds ak Palestine yàlla andi woon leen fii tey ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha kenn ci ñoom mos na fee ñëw lu yàgg li bëgg mën ñeenti at ginnaaw bi nag la waajaat waajtaay bu gën a yaatu bi indaale mbokkam yi nga xam ne day mel ne tey bi mu ñëw dafa jublu ànd ak waa adduna si yëpp sëñ bi dalal leen bu baax comme ni ngeen ko xamee ñu dem boole leen ak doomam Serigne Chouaïb bu Mbàkke mi boole leen ak daairatu Rawdu Rayaahin ci njiital Serigne Ahmad Badawi ni ko noonu ba tey boole leen ak daairatu Hizbu Tarqiya ci wàllu toppatoo bi yàlla dogal na nag ni ko sëñ bi bëggee woon lépp amee na ne yóbbu nañ leen fépp ci ziare wu kaay yi bibliothèque bi jumaa ji université bi doog a ñëw fii nag mu dalal leen waxtaan ak ñoom kàddu yu am solo yi dégg lool ci ñoom ndax li ko ñor rek moom sëñ bi mooy yëfi jullit yi mbiri lu aju ci jullit yi moo tax ñoom bi ñëwee dafa mel ne liñ ko wax dana leen li ngeen mat a xam daal mooy lii leen ñor muy lu dossier bu yitteel jullit yi muy Quds ak Palestine xam leen ne jàpp leen ne fii la tàmbale mooy ku koy def waa Touba ñoom nga ci dimbale moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom nga ci dimbale moo la ci jiitu te gis ngeen taxawaayu rafet yi mu am bu yàggul rek bi jafe-jafe amee ñu leen di bombardé leen néewal doole gis ngeen wax ju am solo jooju nga xam ne bind na ko ak yeneen taxawaay yi am na ci yoo xam ne sax yu xaw a nëbbutu la waaye yu dëgër a dëgër la defe naa ñëpp xam nañ ko ndax sëñ Mountakha naka jekk moom l'islam la fi nekkal bépp dossier boo xam ne laal na l'islam ji rek da koy yitteel lool moo tax mu fonk ñu mel ni dalal leen bëgg ci ñoom bu baax a baax wan leen ne daal na ngeen xam ne seen mbokk ngeen bàyyi fii seen xarit ngeen bàyyi fii koo xam ne yéen bokk lu ngeen bëgg ngeen bàyyi fi ndax ku bëgg lu baax rek la koo xamante ni lépp lu nit di def te mu wóor ko ne lu baax rek la yàlla rek tax mu di ko def di ci liggéeyal l'islam ji ak jullit yi na ngeen xam ne moo leen ciy juutu te moo ci nekk ci seen ginnaaw kon sant nañ bu baax ñoom mbooloo mi nga xam ne ñoo ñëw tey turu sëriñ bi ak ñi ñu àndaloon xam naa dañuy jox kenn ci ñoom rek mu jël kàddu بسم الله الرحمن الرحيم باسمي وباسم إخواني الذين شرفونا في هذا اللقاء وفي هذه الزيارة المباركة لمدينة طوبى العامرة ولشيخها وإمامها الخليفة المنتقى ربنا يحفظ ويبارك وإن شاء الله جئنا من أجل السلام عليه ومن أجل الاطمئنان على صحته وشكره على ما يقوم به من أدوار في خدمة الإسلام والمسلمين وفي قضية القدس وفلسطين وما يقوم به من دور في رفض الاحتلال وفي العمل من أجل تحرير القدس والمسجد الأقصى المبارك ونحمده سبحانه وتعالى كثيرا أن وجدنا في هذا البلد الكريم كل خير وجدنا فيه العلم وجدنا فيه التربية وجدنا فيه التزكية وهذا بفضل الله مفخرة للأمة الإسلامية أن نجد هذه الدعوة المباركة